waaw koy alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yéen ñi nga xamante ni ne baaxoo di suivre seen canal bi di Sope Farokh TV waaw mu ngi noonu tey ñu ngi leen teewal foofule ci kër Amath Dramé ci seen gàmmo gi nga xamante ne ñu ngi koy def at bu nekk di ci ànd ak groupe Hizbut Farokh daaw ñu teewaloon leen fi yaakaar naa ne képp ku dugg ci canal bi wala képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun kontaan nga ren tamit ñu fas yéene def ko ak noonu ànd ak yéen ci guddi gi ñu ci ànd ak ci waxtaan bi Seydi Mouhamadoul Moustapha Makiyu yaakaar naa ne ñu ngi xaar ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ndaw di ibnu Khalifa Mouhamadoul Basir ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen a xaar ci bis bi fa tabarakallah kon tey bis bi nar naa ala doome kon gars yi duñ leen wax loolu ngeen xaar ñu foofu la ci canal bi di Sope Farokh TV ñu leen ko fas yéene ànd ak yéen ba li nga xamante ni mooy gàmmo gi jeex fa tabarakallah ñëpp daal di kontaan kon li door la gis nga ko gaa yaa ngi noonu ñu ngi seen installation yi fa tabarakallah gis ngeen ko macha allah tante bi nu mu riisee gaa yi suba ba léegi ñu ngi fi di nekk seen kurti fa tabarakallah muy loo xamante ni lu métti la waaye ñu ngi koy jaayante ngir liggéeyal ki nga xamante ni mooy Farokh ñu fas yéene dëgtal leen ko nag incha allahu rabbi ba fu waay mën a nekk daal di ko seetaan kem ñi teew ni ñu ko gisee kon ni lañ ko fas yéene ànd ak yéen incha allah ak Sope Farokh TV ba li nga xamante ni mooy mawlid bi jeex jaa ngeen jëf mbokk yi ci kanam incha allah ñu dëkkal leen ci li nga xamante ni mooy original mawlid bi jaa ngeen jëf